waye man jot ci waxtan ak man ndax danañ déggante ci téléphone ak ci WhatsApp bi waye lolu musu ci wax ak man waaw sama xarit la waye tok nak nit légui mu né lolu waxtan na ci ak mom waye man mom lolu musu ci wax ak man waaw Seigne Fallou amul soxna mom mom célibataire la won wax deug yalla xamna yalla mo dogal li ci mom rek waye wax deug fa yalla mom bayiwul soxna bayiwul dom waaw waaw lolu nak deg na ci waxi nit ñi ñu na ñom yag nañ ko wajal ba dimanche bi passé bi kanko nay jexé rek ñom ci ngone gi lañ dem waye dil bi deg na yag na ñu né deg na ci ay nit ñu né yag nañ ko wajal ngir def préparation pour dem lolu mom la ci am waye dafa melni Sénégal gep ñepp ñak ndax ku ci amul mbokk am nga ci xarit ba nga am ci dekkulo lolou niko ni ngui koy deg rek la koy degge ñi ñi ngi naan gal gi dañ doon xulo ci biir gal gi dafa toj ñi naan dafa bënd nangam lolou mum fofu la ci yem waaw wax deug fa yalla awma ci ben preuve ma leer lima ci xam dal moy dañ ma wor rek dama Seigne Fallou bokku na ci waaw Fallou nekkon na fi université bu Dakar daan fa liggéey waaw mom jangul nak mais daf daan liggéey ci biir université bi waaw businessman la won wax deug yalla doon ko am jom loon wax deug yalla ndax liggey bu mu mossan gi sek da cey beug dugg ngir teral ay wajuram ngir teral ay mbokam wax deug yalla jom la ko xame ak ngor gu nek ci mom yu beuri sax yiko ciy duggal moy beug dara wa mom dafa nek nitu fitna ko xamne su deggan bir rek da cey beug sobu ngir beug ci am dam xamna ne lolou moko yobali lepp wa par force c'est normal mu wax ñu ko parce que ñun ak mom ñoy andé Fallou manam ñi ñak bari na mais ñun ñi kën gënu ñoy ñak parce que ñun ñoy and ak mom suba ak goudi ak beutek ci tand gi ay bakati xin lañ wax deug yalla doon na ci waxtaan ak ñun wax deug yalla liñ mënon moy xam nga rek diko conseil gën ko ci luñ mën mais xam nga mom jëm mu jël décision mëno ci dara donte bokku ñu kër way ñu bokku ben koñ mu doon nit ku baax man demu geejëm gi amul dara lu ma ci ump waaye nag compte jeune des fois dana toll foo xam ne kenn du ko mën a téye koñ bi boo gisee moom mu gën a wóolu gaal gi ñaari gaal lañ fay mos a départ egg loolu nag moo gën a kii Fallou xamal na leen ñaari nijaayam ci lañ bokk yoo xam ne dem bu njëkk ba lañ dem ñu bokk ak yaayam ndey ak baay moom loolu moo ko gën a kii mu dem ñëw di waxtaan ak man ba saa dama Fallou damay dem Espagne mu ne nag doo ko mën a wax bul dem doo ko mën a wax demal konta mag la te jeune la te toll na foo xam ne bëgg naa tekk bëgg naa dimbali yaayam te lim ci jublu woon mooy dem liggéey dimbali yaayam waaye moom nitu jom la moom loolu rek la ci jublu woon moom bu ko leeralul lii bu amee ci bakkanam da ciy rot du ko def xam naa ay 25 ans lay am wala 26 ans xale la man maa ko mag fuuf groupe bi daanaka ñu ñuy ànd moom moo ci gën a nekk xale waaye fii koñ bi bari nañu fi bokk ndax am na kër law ba yu mu dend ak kër Fallou ñoom 6 personnes lañ kër gi ci topp benn personne ak keneen gi ci topp mooy Fallou si ginnaaw fi ñu naan Turukunda am na ñaar ñu fa bokk ñu bokk ndey ak baay ci seen yaay ñett doom la am ñaar ñu bokk ndey ak baay ñëpp ñoo ngi ci ndox mi ak beneen kër ku benn personne ak beneen kër fii côté académique ak benn personne ak li nga xam ne tamit biñ leen ñu denc ñi xam nañ seeni tour ñi xamuñu seeni tour am nañu ci ñoo xam ne dañuy ñëw teg na kii ko ànd ak kii ko xam kii kenn du ko xam ñu denc noonu waa loolu lu ma dégg la ndax ñoom tëgg nañ fi ñaari yoon gaal mu dem naan rak la ci Cheikh Issa tëgg nañ fi ñaari yoon gaal mu dem am na koo xam ne la benn booy boo xam ne dañ doon wax naan tax ñaari gaal yi dem yëpp sëriñ bi doon wax bu duggee ci gaal gi day pëtax booy bi dëgër boppu yëg ci gaal gi ñoom nag dégg nañ ci ay wax nañ boo bi gaal gi këppoo ñoom fexe nañ ba rawale seen i nit te deuxièmement tamit gaal dafa am ñaari façon dafa am gaalu gët teer gaalu maare gaalu filatorne moom nag daa jël gaalu maare yab ci booy yi li war a def 23 personnes wala 30 personnes mu def ci lu ma 200 personnes gaalu maare nga xam ne gaal gu yàgg la mais de moom bu tëggoon gaal gu bees sax tëgg gaal gu normal teg ci booy booy même bu ñuy am problème tax duñ ko amee avant ñuy génn biir mbuur gaal gu normal doo dans 4 kilomètres 5 kilomètres gaal gi këpp du yoon ndax ñoom bi seen gaal di këpp gaalu maare yi teer si pour jaay si jën gaal yi ñoo ngi tasanteeg ñoom man bi ma xëyee dem port maa ngi tasanteeg benn mool mu ne ma booy fii lañ këpp bi ma xëyee bi ñu romb ne maa ngi gis booy yu bari dee nañ ci ndox mi ba woo nañ sàpp ñu ngi leen di jëli ñoom daal ki tëgg gaal gi tegul gaal gi ci yoon dafa def lu ko neex daa anké sa xaalis booy def lu ko neex ndax fii kenn ragul fi kenn amati loo xam ne bu jotee dañ koy wax
nit ñi do jël bak na nit ñi dañen foyé tamit mur fi mënul am ay teug gal te autorité te yoon mënuñu ko xam ndax police gendarmerie lan lañuy jariñ enquête lan lay jariñ ba nit mënu mëna teug gal ba yap lu ma 200% autorité dara ken yegu ko ci fi may wax ak yow rek amna ci ño xamne doon an ya ci gal yi ndax dañu gis ni ñom yoruñu dërem yoruñu sukar mad man por lay liggé des fois nit romb la tax nan amna gal gu nangam amna gal gu ñu wara teug amna gal gu ñu wara nangam nit romb la rek do xam ndax fi loy wax na nek lu leer fi may waxe amna ndaw ñu xamne suñu gisul gal goy dem suba suba dañuy dem ndax japp nañ ñom dañu wara dem espagne dañu wara tek li affaire bi moy ñi tek ay renseignement généraux nek ci biir dekk bi ku ñu degg nga waxe gal ñu yew la yobbu taxaw ci geej gu gal gu ñu gis muy départ ñu japp borom gal ga yobbu tej bu ma tay door bal ñu door la bal bu ñappal ñu jobbu ko gal yi ñett personne ku ñu door la bal bop legi affaire bi jeex waye senegal dañuy baye ben affaire muy ray ñu baye ben affaire muy ray dafa fekke autorité dañu fallu te mënu ñoo jardin rew mënu ñoo satisfaire rew mi nañu wax mais duñ baye jeunesse non ñuy téen yi rek xana mbour gu xat gi bu teugé gal lu mu taf taf wala nit ñi war nañ ko mëna yek ana yoon dem japp ke teug gal gi nak senegal dem nga ba yow dagay dagay ragal dem bolé nak man nga dem bolé nit tax ñu lay ko diiw jaawor na fi bolé ñu ñaar lay kenapé damati setan nga ray la légui mais lañ cey wuro gëna juk ndax man mi di wax ak yow ni mënon na bok ci gal kenn mënon ci bok ndax jeune la rek man nga xey di liggéey affaire bu deugal nga man dama bëgg dem bitim law dimbali samay wajur boy ay boy lañ rek ay jeune lañ rek seen xel mo mo ci nekkot liñuy gëna lancer diko wax jomay fay ak autorité yi diko wax Ousmane Sonko ba muy jël rew mi boy dañoo taxaw di xex fallu muy xex fallu muy deni da taxaw da nan dem di xex tax ma teeku da musa taxaw di ci rayante di xex nan Ousmane Sonko jomay wote da xey faya tel wote ñun ñep dañoo and dem wote leen kon nak ñun dañoo wara taxaw fexé ñun am luñu amé liggéey buñu mënta amé liggéey tax fuñu gisé jéyé ju wara am ñu dem japp ko ko def drap ci kasso bi du gennat ci kasso bi waye bayyi nit ñi nonu ñu melni ay lepal lepp ñi dé kon déwu kaña du yoon dañoo wara Sénégal dañ ko wara gëna sam jeunesse bi xamna ñoom biñuy fal dañoo jël suñu bakkan tekko daan xexé ba li am